kon alxuraan moomu mooy benn téere ci kaw suuf boo xam ne li ko mokkal mokkalul benn téere fa gën a sori ñenn ñu nekk fañ nekk dañ naan fa sori si ñoom feneen foofa gën a sori waaye soo fa demee laaj ko ñu won la ko mooy bi nga xamoon fii ci réew mi kepp te lu ay at yàgg-yàgg ci ginnaaw it moo yàggaa yooya yoroon Seydina Omar nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na alxuraan ñii nit dana ko jàpp di ci dox di ci liggéey ba xëy bis ñépp di ko séen mu ne ca kaw te dutu wàcc waaye nag nee na nit dana ko def noonu ca lay doxee wàcc ba faw te du kenn dutu ko séen inna allaha yarfau bi hada alkitaabi aqwaman wa yadau bihi axarin loolu ñu ngi koy gis ci suñ jamono moom rek lañ gis ci benn téere bu ñuy joxe ay neexali nangami million ci àdduna bépp bu yàggutoo rek fan yii rek am na ku dëkk ci wetu Tuubaa ñëw na yor ci aw raaya ak ya ko jiitu woon ak ya cay toppaat kanam la jëm mu ni su sa weesoog moom nag ci doye dal ko jël almet ak këyit taal ko mu tàkk waaye loolu da koy gën a siiwal day tax nit ñi gën koo bëgg day tax mu gën a barkeel ndax jëkkoon nañoo jaar ak moom foofu ca ay jamono yu yàgg ci réew mu mag moo xam ne benn waaye moo ko yëkkati ne kii feek teggaliwu leen ko jullit yi duñ mën ci ñoom dara am tàng xol bu ko ne ma gis mu jox ko mu xottite ko dëggate ko mu ne ko da ngay sonal sa bopp nekkul ci bibliothèque yi waaye ci dënn yi la nekk ci dënn yi la nekk nit ñi dañuy jam di ànd ak moom di jam fu ñu jëm yóbbaale ko Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma nee na ëllëg kenn ku nekk fa alxuraanam toll fam ca toll lam ca jàng buy dem aljana ci toll noonu lañ koy jox ndax dañu ne ko tareel mu tari su taree juróomi isib ci misaal am aljana ju tolloog juróomi isib su dee fukki isib noona ba buñ mokkal kaamil bi ka ko mokkal ci di ko tari rek kit nag lu am solo la waaye du tolloo ak ka ko mën a bind du ko xool noonu la daraje di rawante yuqaalu li saaxibi alqurani iqra wartaqi wa rattil kama kunta turattilu fi dunya fa inna manzilataka inda axiri ayatin taqra'uha Seydina Abdullah ibn Mas'ud nag nee na képp koo xam ne luñ ko laaj mu tontu ca bu ngeen dee wëri ku yanu ay sagaram bu ngeen ko teggee di ngeen ko gis inna alladi yufti nnaasa fi kulli ma yasaluunahu la majnuun mag ñi nga xam ne newoon nañ ci réew mi jàng ba am ci ñuy wooye ay tafsir fasara alquraan tafsira bari nit ñooñ boo leen masaan laaj dañ naan négal ba ma sekku ci téere ba ma yërewaat téere yi ba xam waaye tontu fa saasa déedéet néew na daal di cay teg ne képp koo xam ne laaj nañ ko lu mu xam na wax lam xam yam ca su ca xamul dara mu ne yàllaa ko xam xawma ko yàlla xam na ndax bokk na ci xam-xam bu set wécc bu ñu laajee loo xamul nga ne xawma ko yàllaa ko xam man su'ila minkum an ilmin huwa indahu falyaqul bih fa in lam yakun indahu falyaqul allahu a'lam fa inna min al ilmi an taqula lima la ta'lam allahu a'lam ku ñu daan wax nag alhaaji Moustapha Guèye te nekkoon fii ci Sénégal di borom xam-xam bu lëw ab xam-xam allahu a'lam daana ko firee yàlla daal moo xam loolu mooy li wér ndax a'lam day mel ne kii daa xam kee xam ko ko gën leen a xam waaye moom dana yàlla daal a xam te mooy la wér allahu a'lam yàlla daal a xam bokk yi bu ñu demee ci alxuraan yi ci nit ñi xamut ba di ci tàndale bañ di leen ca joxoñ ñaata nit lañ ñu ne gàññ gàññaaram te ñu ko bàyyi woon noona rek ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon ña ko fekke woon ba muy wàcc bàyyi ko na ña ca topp ca ba suñ jamono suñu demee ci suratu Ali Imran
mi ngi tàmbalee ci alif laam miim. alif laam miim jox ji ña ca amoon xam-xam lool ci alxuraan dégg arab lool xam fànn yi ñuy déggee alxuraan lool ndax waxi arab la